wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat wajalilaahi maskani tuubaabaat. asalaamaaleykum mbokk yi man la capitaine Moussa Yoro Gueye commandant compagnie gendarmerie Touba. at mu nekk buñ tollee ci màggalu Touba gendarmerie nationale da leen di dikkal plan circulation bi ci ndogalu arrêté bi préfet département Mbacké jël. at mii nag maa ngi jëm ci digtal leen plan circulation bi nga xamante ne si moom la ñuy jàpp muy dale ci jamono 3 ba jàpp 9 octobre 2020 su mi nu jotee. bu ñu xoolee Touba ni mu nekkee ci digg bi bu ñuy dugg si ñi nga xamante ne si dañoo yor ay oto mën nañu am possibilité yu bari. bi ci njëkk mooy ñi nga xamante ne si dañoo jógee Diourbel Mbacké Touba mën nañoo dugg si Touba ci ñaari xàll autoroute Ila Touba bi wala route nationale numéro 3 bi. oto yi nga xamante ne si dañoo jël autoroute Ila Touba bi suñ génnee autoroute bi dañuy jubal Thiawéne buñ tolloo ci intersection bi mën na jël tali bi nga xamante ne si moo jaar ci kanamu caserne gendarmerie bi jubali héliport wala ñu def demi tour jël route nationale numéro 3 bi jëm Mbacké. ñooñ nag mën nañ tamit continuer ca rond point Touba Fall bu ñu fa tolloo mën nañoo jubali Touba bu ñu jaaree ci xàll bi ñu tubbee janatu tali boobu ñu ngi koy woowee aussi Ndiouga Kébé wala ñu wàcc ci rond point Touba Njaareem daal di jubali pencum Mbay Waat wala héliport. ñooñ tamit mën nañoo jël bretelle bi nga xamante ne si seen ndejoor lay nekk pour jubali RN3 bi jëm Mbacké. oto yi nga xam ne nag dañoo jóge Diourbel jaar ci route nationale numéro 3 bi pour dugg ci biir Touba mën nañoo benn ñëw ba ci intersection station Total bi ñu ko doon wooyee Touba Oil ci intersection boobu noonu oto yi mën nañoo jël rocade bi nekk seen càmmoñ ba héliport wa ilaa ñu continuer jëm ci gare routière bu bees bi daal di jàdd ci seen càmmoñ dugg ci nga xamante ne si mooy poste de contrôle police xayra wala ci intersection bi ñu dem héliport ñu daal di jàdd seen càmmoñ dugg ci rond point bi jubali Touba Njaareem. oto yooyu mën nañ aussi xàll biir Mbacké téeméeri mètre après campement touristique ñu jàdd seen ndeyjoor jël tali bi nga xamante ne si moom moo dagg tali Kaffrine bi daal di jubali ci piste latéritique bi bu gaawaan Daaru Salaam Touba. taalibe yi aussi mën nañu continuer ba ci intersection station MK Oil mu nekkoon station Elton. ñu fàttali taalibe yi ni ñiy dugg ci Touba jël route nationale numéro 3 bi oto yooyu noonu mënuñu jël ñaari xàll yi nga xamante ne ci moo lëkkale Ngaabu ak rond point Touba Fall. ñi nga xamante ni si dañuy dugg see ci sens Kébémer Darou Moussi Touba oto yooyu noonu di dugg see ci tali route départementale numéro 3 bi mën nañoo continuer ba àgg ci intersection garage Darou Moussi pour dem Darou Khoudoss. mais dañ leen di dévier seen càmmoñ bu ñu weesoo bassin bi ñu dippee Serigne Moutala Mbacké ci la ñuy jël tali suuf boobu noonu pour génn oto yooyu noonu dañuy jël xàll bi nga xamante ne si moo jëm Touba Belel pour dugg ci corniche ouest bi.
ñi nga xamante ne si dañuy dugg see Linguère Daara Touba ñooñu di ñëw mën nañoo jël corniche bi ci ñaari sens yëpp seen càmmoñ comme seen ndeyjoor. ñi nga xamante ne si dañoo namma jubal dañ leen di dévier bu ñu tollee ci gare routière Daara Jolof. oto yi nga xam ne nag dañuy jógee ci sensu Kaffrine Mbacké Touba dañoo war a dox ci benn fil bu ñu agsee ci poste collecte bi suñu weesoo garage bi ñuy woowee garage type mën nañoo jàdd seen ndeyjoor pour jël boulevard Gaawaan ba ci intersection tali bi nga xamante ni si moo lëngoo raay ñi nga xamante ni si nag dañoo nama taxaw Mbàkke ñi ñu yàpp dañ leen di wàcce ci boulevard Ndoyeen. ngir muccalee nit ñi ci jafe-jafe yi ñuy am ci yoon bi fexe ba dem beeg dikk bi yemb gendarmerie nationale dina jël ay matukaayam ci yoon yëpp ci loolu nag mi ngi dëggal suñu mbokku dawalkat yi ñu respecté code de la route di noppalu bu ñu sonnee mais aussi ñuy takk seen ceinture de sécurité ngir seen kaaraange ñi nga xamante ne sii nag ay deux roues la ñuy dawal sol casque bi loolu lu leen war la di fàttali nag ci période màggal gi yëpp moto jakarta yi daw dañ koy tere biir Touba ak sareet yi nga xamante ne si dañuy jël tali bu ñuul bi ak oto yu mag yi dañ leen di tere ñu jël autoroute Ila Touba ñu fàttali yéen tamit ci autoroute Ila Touba bi tali bi nga xamante ne si dañ koy woowee bande d'arrêt d'urgence ñu ngi fàttali mbokk ñi nga xamante ne si ñoo yor oto yi que ni foofu bu ñu fa di daw parce que foofu dañ koo jagleel ñi nga xamante ne si dañoo ñëw pour dimbali ñi am ay jafe-jafe wala ñi nga xamante ne si dañoo war a ñëw pour génne ñi nga xamante ne si dañoo ne ci ay jafe-jafe ci tali boobu noonu. gendarmerie nationale dina jël ay jumtukaayam ak escadron autoroutier bi nekk ci autoroute Ila Touba bi pour yombalal leen dem beeg dikk bi loolu aussi dañ ko def ci xàll yi nga xamante ne si moom la taalibe yépp di jël pour dugg si ci Touba. bala ñuy jeexal ñu fàttali leen nag màggalu ren gi dafa am ci jamono ju doy waar méngoog li ñuy wax mbas mi ci loolu gendarmerie nationale dina wëy di wéyal taxawaayam ci ni mu doon aaree nit ñi ak seeni am-am pour que màggal gi am ci sécurité bu mag a mag a mag ci loolu nag dina am ci ñaari fànn maanaam accident yi ñu jéem ko moytu bu baax a baax a baax ak li nga xamante ne si moom moo ñu war suñu taxawaay ci mbas mi ñu am ci taxawaay bi ñu doon am boobu ba léegi nii ku ci am information yoo xamante ne si da nga ko soxla wala nga bëgg koo jagleel gendarmerie mën nga woote ci numéro vert bii ñu leen di dikkal te doo fay dara muy 800 00 20 20 xanaa den fàttali ne rek kaaraange dem beeg dikk bi ñëpp la war gendarmerie nationale bu ngi leen di ñaanal màggalu jàmm te di leen ñaax ngeen sàppandiku ak tegtal yi ñu diggee pour moytu mbas mi jërë ngeen jëf. wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat